bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu subbaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def muy jàngale iman islam ihsan ñu toll nag ci li nga xam ne mooy islam mooy nu ñuy jëfee santaane suñu borom yi ci lañ tolloon di ko jàngale ba egg ci li nga xam ne moom mooy nodd ci boppam mu bëgg a jàngale nag ku bëgg a nodd nan la ñuy nodde moo tax mu ne faman araada ku bëgg an yu addina ci muy noddu abadan ba faaw foofu kon moom li sanni day ñaareel mooy day tullanti lafsuhu baatam ba kama warada ndik mu rote ne ku bëgg nodd daal ñu jàngal ko nan lay nodde waaye nee na nag liñ leen njëkk a wax mooy xamal ne nodd gi moom bépp baat ba wax rek da nga ko waxaat bépp baat boo wax rek da nga ko waxaat ba mu des rek laa ilaha illallah ja nga xam ne ca la nodd ngay daanoo waaye lu dul loolu rek soo ko waxee da nga ko waxaat loolu mooy yu sanni day ñaareel mooy day tullanti lafzuhu baatam ba kama warada ndik mu rote moo tax mu ne illa al axirata ndare nag aji mujj ja mooy ndare rek baat bu mujj ba nga xam ne mooy laa ilaha illallah ji ngay daanale daane walaw ak doonte sax lafsu salaati mooy baatub assalaatu xayrun min an nawmi nee na bu doon noddu fajar sax nga xam ne dañ cey dolli li ñuy wax assalaatu xayrun min an nawmi sax nee na da nga ko wax ñaari yoon mooy assalaatu leerug julli xayrun moo gën min an nawmi ci noof laayub nelaw loolu ci julli fajar bu ñuy noddu fajar ci lañ koy boole ngir ña nga xam ne ba tey rek jógagun ca lal ba kàddu googu mën leen a soññi seenu dënn rëcc ñu mën a buuru jóg ndax bala nelaw yi jettee nga ne daal mënoo jóg ngay wëlbati ko rek ngir nelaw yu neex bu noddkat bi ne yow day leer gi ci julli moo gën nooflaay boobu ci nelaw yooyu ngay def naa loolu bu duggee sa nopp da nga buur ngir jóg jëm ci sa borom subhanahu wa taala moo tax dañ koy def ci noddu fajar donte ko baat boobu la sax danañ ko baamu moom itam moo tax mu ne walaw lafz ak donte baatub sax asalaatu julli xayrun moo gën mee naw mi ci nooflaayum nelaw li man ñeel képp koo xam ne baatat fanaan na la day xifa moom ne na loolu sax dañ koy baamu ñaari yoon mu ne nag wa murajjaan muy aji dellonte mooy muy aji baamu bi shahadatayhima ci ñaari baati seede yi te mooy ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na loolu kiy noddu dana ko wax ñaari yoon yu suufe waaye dana wëlbati ko nag baamuwaat ko ñaari yoon yu kawe moo tax mu ne yejiw day dikk ixaazatan ngir merloo yejiw day dikk moom baat boobu bi arfan ci lu gën a yëkkatiku mooy gële sax xab yu ba pare rek mooy yejiw day dikk ixaazatan ngir merloo lahum ñeel leen dañ koy def ngir mel ne ku merloo yéefar yi ci wax leen ne ñun ñoo wax dëggantaan ne yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom wax itam ne ñun daal ñoo wax dëgg rek ne Muhammad mi yàlla ko yónni ndax bu njëkkoon ci njëlbéenum lislaam dañoo néewoon doole ba nga xam ne kenn dawul ñemee nodd ca kaw bi Sayyidina Omar duggee ci lislaam ci la loolu dañ ci la waxe ne liñ nekk dootuñ ko nëbb ndax mooy dëgg daal di wax ne nañuy nodd ca kaw la nga xam ne ñemewuñ ko woon wax bu njëkk di ko yàllu nag léegi nag dañ sañ koo wax moo tax buñ ko waxee sax dañ koy far waxaat daane ñoo ko wax waaw yàlla te mooy yónni yonente bi moo tax noddkat bi su waxee allahu akbar ñaari yoon ca kaw te nga dégg mu yàllu daal di wax ca suuf ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah lu ci nekk mu wax ko ñaari yoon waaye su boobaa nag neen dana wëlbati ko nag waxaat ko ca kaw nag ci loo xam ne mooy gën a xumb moo tax ma ne bi arfan ci lu gën a yëkkatiku min sawtihi ca kàddoom nga al awali gi aji njëkk jëhëran ci lu bér kon ashhadu an la ilaha illallah ak ashhadu anna muhammad rasulullah boo ko xoolee ñeenti yoon lay dikk ci nodd gi ndax lu ci ne da nga ko wax ñaari yoon yu suufe da nga wëlbatiku waxaat ko ñaari yoon yoo xam ne yu kawe lay doon mu ne itam jaasiman mbir muy aji jasam axira kulli jumlatin mujjantalu bépp jumla mulaaziman mbir muy aji taqoog moom nee na comme nodd la nag jumla ju ci nekk booy daaneel mujjantal ga da nga koy jasam mooy sukkoon nag mooy mask ak néeg moo tax nodd fooy daaneel rek mujjantal ga da nga koy mask ak lonk ci misaal doo wax allahu akbaru ci damm gi waaye da ngay wax allahu akbar ba nodd gi jeex nag fooy daaneel rek noonu nga koy maase
loolu mooy jaasiman mbiru muy aji jasam axira kulli jumlatin mujjantalu bépp jumla mulaaziman muy aji taqoo moom muy wax nag yoo xam ne moom taamoon ko ci biir nodd gi mu ne wal fasla tàqale ga bayna kalimaatihi diggante baatam ya walaw ak donte sax bi ko ishaaratin ci lu mel ne ab junju rek la li shay'in ñeel dara teewul rek xadd naxaw tere nañ ko nee na ngay nodd nag di tàqale baat yi tere nañ ko maanaam mooy nga yëkkati ba daaneel toog lu yàgg door a yëkkatiwaat dañoo bëgg foo yëkkatee ba daaneel soo noyyee rek mën ngaa yëkkatiwaat waaye nga yëkkati lu yàgg te yëkkatiwaatoo loolu daal tere nañ ko moo tax man doonte ab junj la sax mel ni nga ne allahu akbar moom di junj say loxo di liyaaraka muy jël temps loolu dañ koy tere boo daanelee ba nooyi daal yëkkatiwaatal ndax bu amee espace bu yaatu ci diggante bi rek ki lay dégg mën naa def ne geneen nodd la wal yëpp dina jokk nag in fasala ndeem tàqale na in lam yadhar ndeem feeñut tuulun ab yàggaay ab guddaay waaye yàggaay la ci jiblu bi xëy su ci foo xam ne xat yu zone amaana ñuy njort ne aaxara geneen nodd la leen teqale googu ñuy tere nag su yàlla dogalee nga def ko su fekkee yàggul lool nee na jërul tàmbaliwaat nodd gi mën ngaa continuer rek sofale ca la nga doon def waaye nag nee na su fekkee daa yàgg ba amaana boo yëkkatiwaatee sax ku la dégg defe ne geneen nodd la suba nodd googu yàqu na boo yeboo tàmbaliwaat ko kon nee na bu ne wal yëpp ni na jokk mooy na ca sësale in fasala ndeem tàqale woon na ko nee na am na sart mooy in lam yadhar tuulun fekkee yàggul bañ mën a njort ne geneen nodd la bi xëy si foo xam ne xat yu zonn amaana ñu njort ko aaxara muy geneen nodd kon nodd mi ngi noonu ki ko bëgg a def noonu la koy defee baati nodd yi nag xam nañ ko muy allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaat hayya ala salaati hayya ala alfalaah foofu lay yem nga teg ci allahu akbar la ilaha illa allah qad qaamati salaat bi ma wax léegi dama juum loolu ci liqaam lay am mu ñëw sax kon ci liqaam mu ne amal iqaamatu ndaal liqaam nag fa sunnatun sunna tafi boobu dana dikk aynan di sunnatul ayni littifaaqi ngir dëppoog borom xam-xam ya littifaaqi inda salafi littifaaqi ñeel ak dëppoo inda salafi fa borom xam-xam ya nga xam ne nekkoon nañ fi ba jóge fi ci gaañu baax ñi nee na iqaam sunna la waaye nag lim ne aynan mbir mu muy jëm mooy kenn ku beeru di julli su dee kenn ku beeru julli dañuy wax ne liqaam sunna su boppam la soo xam ne keneen mënu ko koo defal waaye nag su fekkee mbooloo ñu ànd di julli moom ba kenn liqaamee rek mu doy kan la liqaam nekk ci moom sunna mu ne li baalirin ñeel muskàllaf ku kàllafe fardan mbir muy kenn boole ci waaye bu doon mbooloo bu kenn liqaamee mu doy waaye kenn ku beeru di julli la te muskàllaf la yu salli ko dana julli watu sannu def na sunnaal li man ñil képp koo xam ne yu salli day julli itam bin nisaayin ànd ki jigéen fi zamanin ci jamono su fekkee itam génn góor la guy julli ànd ki jigéen kon ba tey mooy liqaam ndax jigéen moom dañ koy tere yëkkati kàddoom su fekkoon ne jigéen ji dong moo beru di julli nag mën naa liqaam te yàlla ko subaa du wàññi dara wa kaw nu man ak nekk koo xam ne yuqiimu dana taxawal nee na bokk na ci li nga xam ne taamu nañ ko ci ki nga xam ne mooy bëgg a taxawal yuqiimu mooy liqaam mooy kii bëgg a def liqaam bi saa tatahurin muy borom ak laab mustaqbilan muy aji jublu xibla itam wa qaiman tey aji taxaw nee na lii daal duri xameef na ko nadd ban muy ak sopp nañu daal kii liqaam jamono bi muy liqaam fekk maanaam muy koo xam ne yore na ak laab fekk na itam mu jublu xibla te itam ku taxaw la toogul wa bokk na ci liñ sopp kaw nuhu ak nekkam moom mi liqaam mi man di koo xam ne yu salli nar naa julli tilka salaat mooy tilka googale julli kii liqaam dañoo sopp muy koo xam ne ku bokk ci julli gi la ku nar a ànd ci julli gi la waaye waxuñu koo xam ne daf leen liqaamal ba noppi rek dem toog ne déedéet wa kaw nuhu ak nekkam mi man di koo xam ne yu salli nar naa julli tilka googale julli leen loolu daal mimma bokk na ci la nga xam ne ustuhibba soppeef na ko indahum fu borom xam-xam ya te laa shakk déet sikk sàkk ci loolu
wax yi moom liqaam nag te fii dana dikk lil fardi ñeel jullik farata indahum fa borom xam-xam yi liqaam nee na ci jullik farata ci lañ koy def duñ ko def ci jullik sunna duñ ko def ci jullik naafile wa in kaan ak doonte nekk na sax qada andik fay doonte sax da ngay fay boru julli booy fay lay du tee da nga liqaam saata abdudin bi borom ak limu yaain goog dana gaar doonte ko sax nee na boru julli ya ngay fay yu bari la itam du tee julli gu ci nekk da nga ko liqaamal wa sax wéral na asalaatu julli ga baaduhum lenn ci borom xam-xam yi walaw xat turikat ak doonte bàyyi nañ liqaam ba am dan ci tey waaye wa baadun lenn la ci ñoom nag xadd abaw bañ nañu loolu len am na ci borom xam-xam yi ne ku julli te liqaamoo du tee julli ga baax doonte ko sax bàyyi ga nga bàyyi liqaam yaa ko tey am ñu ne déedéet ku julli daal ci liqaamoo te bàyyi ga nga bàyyi liqaam yaa ko tey moom sa julli du mën a baax léegi fi ñu sukkandiku waxoon nañ ko it ci muqaddamatu nañ see dañuy gis ne kooku daa doyadal sunna da ko doyadal sunna ndax boo ne sunna si liqaama ngi nii day te dara doxul sama diggante mag def ko waaye du ma ko def fi laa daan ko ñukk damay daal di kàbbar rek loolu daanaka ca dëgg-dëgg doyadal sunna la koo xam ne ñoom foofu lañ sukkandiku ba ne kooku julleem du mën a baax teewul nag am ñu ne julleem baax na waaye def na loo xam ne ñàkk teggin la wa in aqaamat ndéem taxawal na mooy ndéem liqaam na maratun jigéen munfaridan ji aji wéet jigéen joo xam ne moom doo nga beru di julli nee na bu liqaamee sirran ci yàllu kon fa ahsan rafetal na jëfam rawaahu nettali na ko ar-Rashid aji jubja nee na jigéen moom su fekkee moom doo nga ànd di julli su liqaamee te yàlla ko nga xam ne nànk la ko def kon def na lu rafet su liqaamul tam moom dara nekku ci moo tax mu ne is ngir al iqaamatu liqaam ma al asraari ànd ak yàllu ga fii xaqiha ci àqi jigéen ji nadd baani ñaar yu ñu sopp rek la laa tumaari bul werante liqaam ci góor la nekk sunna ci moom waaye bu fekkee jigéen la jëmmi liqaam ci ak yàllu gi mu koy yàllu lépp lu ñu sopp rek la eggul ci moom farata laa tumaari bul werante man képp koo xam ne nag araada dafa nam añ yuqiima ci muy liqaam li salaati ñeel julli ga li wacc rabbi yi ngir jëmmi boromam allazi boromam bi nga xam ne yooti dana maye asilaata xéewal asilaata la war a nekk dafa commencé ci kaw salaat waaye silaat mooy xéewal nee na képp koo xam ne nag dafa bëgg liqaam te yàlla rek tax mooy koo xam ne daal mi ngi julli te bëgg naa liqaam kon nee na diglu ñu jàngal ko liqaam mu ne maanaam fal yufridan na wéetal wal yuriban na li arab musanniyanti aji tollanti itam takbiraha kàbbaram ya bat an ci tàmbali waxat man ak ci mottali yàq fiya dana xeeñtu leen ki bëgg li arab nag nee na fal yufridan mooy lu wax du ko waxaat benn yoon rek la koy wax wal yuriban mooy na li arab dañu waxoon ne fooy daanele na nga ko jësam sukkoon ko masque masoog nit nee na bu dee li arab bu mu ko def fu muy daanele rek na topp li arab na xool masque ga fa war a am rek mu def ko fa musanniyan mooy na tollanti takbiraha allahu akbar am ja nga xam ne bat an moom lay tàmbalee mooy bat an ci tàmbalee waxaat man ak ci mottali nee na liqaam nag moom allahu akbar rek nga ciy wax ñaari yoon te mooy allahu akbar ji nga tàmbalee ak booy daaneel liqaam bi allahu akbar kon ñaari yoon nga ko wax booy dem soo dee ba liqaam bi jeexee da nga waxaat allahu akbar doon ne laa ilaha illa allah kon takbiraat yooyu rek lay baamu moo tax ma ne fal yufri dan na wéetal mooy lu ne na ko wax benn yoon wala yoxre banta na maas som war a maas musanniyante na ko tóllanti lan lay tóllanti nag takbiraha allahu akbar ja bat an ca ba muy tàmbali waxat man ak buy jeexal yàq fiyaa mbir moom dana xeeñtu su ko defee li arab nag mooy nga wax allahu akbaru nga xam ne waxoo allahu akbar baba liqaam bi jeex lu ci ne rek mujjantal nga maas ko la nga xam ne moom la war a maas wa maaha ànd naag moom nag aw baadaha wala ci ginnaaw liqaam ba da nga naan sax wa yaqumu dana jóg man képp koo xam ne yuriduha dafa namu julli gi maaha ànd ak liqaam bi aw baadaha wala ginnaaw bañ liqaamee ba pare bi qadri taqatin ci kemtulaayal kàttanam rek isan ca boobee nee na ki nga xam ne nag moom doonul kii liqaam nee na su ko neexee mu jóg jamono bi ñuy liqaam su ko neexee mu toog egg suuf bañ liqaam ba pare mu door a jóg taxaw day wane rek ne kii nar a ànd ci julli gi moom te liqaamut moom bu ko neexee toog bañ liqaam ba pare sax mu door a jóg taxaw
su ko neexee it nee na mu taxaw ci jamono bi ñuy liqaam loolu mooy wa yaquma dana jóg maaha ànd ak liqaam bi aw baadaha wala ci ginnaaw bañ liqaamee ba pare man képp koo xam ne yuriduha nam mën a julli kon nee na nu mu ko defee rek te qadri taqatin ci kéem laal kàttanam isan ca boobee